bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant sunu borom di julli di sëlmal ci ab yonanteem ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen ñaar fukkeelu jataay ak juróom sunu jataay yi ñu tuddee Sëriñ Tuubaa ak koor tañ ci doon waxtaane xasiida yaa xayra dayfin tey mooy ñaar fukkeelu jotaay bi ak juróom noo ngi toll ci sunu juróom benneelu bayit kon daa mel ne des bari na ndax xasida gi fukki bayit ak ñeent waxoon naa ko ci Bahrul Basit la ko sëñ bi way yëpp ñëwoon naa ci kon juróom benneelu bayit bi mooy wa muzhiban kulla ahsaanin nadiqu biha fi dëhri afidatan yaa muzhiban nakadi kon tey foofu la ñuy ñëw sëñ bi nee na weeru koor yow yaay dàq yaa fi jële bépp njàqare kulla ahsaanin la wax bépp njàqare na diixu biha fi dahri afidatan kon tey ci baatub ahsaan bi la ñuy ñëw du ma ñëwagul nag ci lu tax mu indi kulla gi du ma ñëwagul ci lu tax mu indi ahsaan def ko bi nakira ba noppi def ko jamxu loolu moom beneen mbir la waaye baatub ahsaan rek ci lay ñëw nga xam ne jamxu la benn baata mooy alxusnu te alxusnu bi lenn la ci yëgi doomu aadama nga xam ne doomu aadama daf koy yëg ginnaaw bu amee xew-xew bu am boo xam ne neexu ko ci la xusnu boobu di ñëwee ci la koy yëgee man naa ci joxe misaal xoolal yonte yàlla Yaquba bi mu ñàkkee doomam Yusufa ak doomam Benyamin ci la wax ne innama asko basti wa xusniya ilallaahi wa alamu min allaahi ma la taalamuuna kon moom mi ngi am xusnu mi ngi am njàqare ngir li ko dab ci mbirum yooyu nga xam ne joxu ko bonheur neexu ko te mooy sa ñaari doom na mër kon gis nga al xusnu yëg la bu doomu aadama ci lenn la ci yëgu doomu aadama yi nga xam ne doomu aadama da koy yëg ginnaaw ba mbir mu ko neexul amee mbir mi mu bëggul ginnaaw bi mu amee kon Sëñ Tuubaa dana lépp loo xam ne bu xewee du ñu neex du ñu bégloo weeru koor da koy dàq lépp loo xam ne bu amee bu xewee du ñu neex te dañ ci am xol bu xat loola weeru koor da koy dàq kon ahsaan jamxu la benn baat mooy alxusnu te mooy alhammu ahsaan mi ngi jóge ci xasina kon alxusnu mooy benn baat bi ahsaan mooy jamxu bi mooy pluriel bi alxusnu bi nag mooy xilaaful farax al ahsaan mooy xilaafal afraax contraire mbégte weeru koor da koy dàq weeru koor da ko fiy jële kon weeru koor bu ñëwee dafay jële njàqare jële fi ay problème ay xi xat-xat indi fi mbégte nga xam ne alxusnu xaalatun min alxammi walkaabati baatinan wa yatarajjamu anhu dahiru xaaliban ay problème ak njàqare boo xam ne ci biir ci intérieur lay nekk ci extérieur lay nekk waaye nag lu ci bari day feeñ ba feeñ ci intérieur bi ba feeñ ci apparence bi kon loolu mooy ahzaan gis nga sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukkeelu atam bi ko yàlla yónnee te at moom Xadija faatu bàyyiti xam faatu jafe-jafe yi bari ci moom ñu koy tuddee xaamul xusni atum njàqare ma kon gis nga sëñ bi baat yi muy indi man daf maa yéem te dana kon wa muzhiban kulla ahsaanin mi ngi noonu ahsaan jamhu la benn baat bi mooy alxusnu mooy alxammu mooy kadar mooy hëmm mooy kurb
yëpp ay synonyme lañ ci xusnu bi nga xamee ne mooy benn baat bi jamxu bi di ahsaan sëñ bi indi ko ci yow muzhiban kulla ahsaanin mooy contraire al xusnu mooy contraire mbégte safaanu mbégte daal weeru koor da ko fiy jële weeru koor da ko fiy jële sëñ baa ngi tàgg weeru koor de sëñ baa ngi koy kañ mi ngi wax baax weeru koor ak ngëneelu weeru koor kon al xusnu mooy xilaafu suruur mooy contraire mbégte baatub al ahsaan bi nga xamee ne jamxu la pluriel la benn baat mooy xusnu mooy maa yuqaabilu suruur moom moo jàkkaarloog mbégte moo mbégte ñoo jàkkaarool nga xam ne ay contraire lañ bu ci am rek morom ja jóge fi kon weeru koor bu dàqee ahsaan lu mu fi indi ay mbégte ñu wax ne xusnu bii nga xam ne moom la sëñ bi indi te indi baatub jamxu bi ne wa muzhiban kulli ahsaanin xusnu boobu mooy contraire mbégte moom mi ngi am xaal la boo xam ne nii ak tëju la gu jagawu di am ci ab xol dañaan tey sama xol neexul sama xol bi dafa naqari loolu mooy xusnu ni ki nga xamee ne asuruur xaalatu imbisaat la xam nga bay xaalatu inxibaat la bii xaalatu imbisaat la te mooy ak ubbeeku kon gis nga baat boo ko bëggee xam mën ngaa xool safaan ba alxusnu ak xasan mooy naqidul faraxi wa huwa xilaafu suruur mooy contraire u mbég mooy safaanub contentement alhamdulillahi alladi ashaba anal xasan ñëw na ci alxuraan lu bari laa tahzan inna allaha mahana laa tahinoo wala taxsanoo ala taxsani xad jaala rabbuki taxtaki sariya ci sóot Mariama laa xawfun alayhim wala hum yaxtanuuna sóotu Yunus danañ ci ñëw ku ñu wax Abu Hilaal al-Askari moom dafay tàqale diggante al-xusnu ak al-kurbu di tàqale diggante al-xusnu ak al-kaabatu nee nañ al-xusnu mooy takaasuful xam waxil sa mooy njaqare jafe-jafe xat-xat yu tal yu diis yu dëgër loolu mooy al-xusnu al-kurbu mooy takaasuful xam maa day xil masdari waaye day ànd ak moom itam nag balluwaay ba wala dënn ba ànd ak xat mu ne loolu moo tax sax bis bu tàng danañ ko wooye yow ma kurben bu dee tàqale différence bi am diggante alxusnu ak alkaabatu mooy jeexatalu njàqare bi nga xamee ne dafay feeñ ci kanam waaye gis nga sëñ bi baat yi mu indi moom day doon baat yi am solo te sax ci kanam danaa indi baat yi nga xam ne ay synonyme xusnu lañ ak wane différence bi ci am ak wane li tax sëñ bi tànn xusnu te mooy baat bi da caa ëpp doole baatu xusnu da caa gën a général gis nga baatu xusnu matière baat boobu ak ita xaroo ñëw na ci alxuraan ñeent fukki yoon ak ñaar isnatayni wa arbaina marratan waxat waradat naadatu xusnu wa mustaqaatuha fi alqur'ani alkarimi isnatayni wa arbaina marratan minha xamsun wa isruuna fi ayatin makkiya wa sab'ata asara fi ayatin madaniya baatub xusnu ak ita xaroo ñëw na ci alxuraan ñeent fukki yoon ak ñaar fukki yoon ak juróom yooyu yëpp ci ñeent fukki ak ñaar mi ngi ñëw doon ayaat yoo xam ne màkk ya la ko jóg màkka lañ fukki ak juróom-ñaar nag mooy ñëw di madaniya waaye ñoo ñëpp nag dafay ñëw di tegtale wa jaat dilaalatu ala al-husni fi jamihi al-ayaati al-mazkuura kon mi ngi noonu ku ñu wax Karyaas yi nee na baatu xusnu te mooy benn baat bi te ahsaan bi di jamxu bi te sëñ bi indi ko ci biir xasida yaa xayra dayfin ne wa mushiban kulla ahsaanin weeru koor dafay dàq dafay jële bépp ahsaan te mooy lépp lu safaanoog mbégte ak contentement loolu weeru koor da ko fi jële dafay jële njàqare dafay jële stress dafay jële angoisse baatu xusnu boobu ñëw na ci bu njëkk bi baatu
al husnu ñëw na ci alxuraan ci ñaari anam bu njëkk bi mooy alhammu wal ghammu sun borom moo wax is yaqulu li saaxibihi laa taxsan inna allaha maana inna allaha maana suratu tawba ak wabyadat aynaahu min al xusni fa huwa kadim gis nga foofu baatub xusni bi dafa ñëw bi maanaa alhammu wal ghammu njàqare jafe-jafe ay problème bi ci des bu ñëw ci beneen maanaa te mooy inni la yuxzunani an tasaabu bihi wa axaafu an yaakulu zibu kon ñaari maanaa yooyu la ñëw baatub alxusnu ak alxasanu bi maanaa waahid ñoo bokk benn matière seen maanaa yi jege na te mooy nit ki yëg xat-xat boo xam ne da ko mu saw boo ci lu ko dal moo xam lu ko faat ci yiw la wala lu ko jot tam doon aw ay kon alxusnu mooy loolu nga am xat-xat am xatuk dënn am njàqare am ay jafe-jafe ngir li la faat moo xam lu baax ci bënóor lu la faatoon wala loolu daal tamuy safaan ba loolu mooy alxusnu mooy alxasan alhamdulillahi alladi azhaba anna alxasana ñëw na ci alquran waaye nag alxusnu bi dammil haay yadullu ala dayq shadid baatub alxusnu bi nga xam ne jàm xuma mooy ahsaan te sëñ bi indi ko ci yaa xeer day fin mooy xat-xat yu tar sëñ Tuubaa dina xat-xat yu tar weeru koor da ko fiy jëlee da ko fiy dàqee wa mushiban kulle ahsaanin moo tax gis nga sax mu indi nadiqu biha dahra afilatan tey sëñ Tuubaa yàlla ñu ko yàlla fayal kon alxusnu mooy dayqu sadri mooy nga am xat-xatu dënn moo tax ba mu sëñ Tuubaa bi mu ko waxee sax da koo leeral wa musiban kulle ahsaanin nadiqu biha dahra nadiqu biha fi dahri afilatan yaakaar naa loolu moom leer na mooy kon alxusnu huwa dayqu sadri xan shay'in mada mooy nga am xat-xatu dënn ci loo xam ne dafa weesu wala ñu ne alxusnu mooy dayqu sadri muwaqatan yawmun yawmayni shahrun shahrayni sanatun yantahi wa ka annahu lam yakun mi ngi mel ne yàqoo ba rek xat-xat ak xusnu bi amoon bi ñu demee ba doomam ji Yuusufa del faat ci moom farta da basira xat-xat yi amoon yëpp dafa daal jeex kon alxusnu bi day doon ci lu weesu alhamu doon ci lu ñëwagul moo tax yonent bi tàqale seen diggante ci allahuma inni ahuzu bika min alhammi walxasani alxasanu mooy maamada ñu ne mooy day firi li weesu wala lu teew nga am xat-xat loo xam ne la ko sabab mooy lu jàll ba noppi la wala loo xam ne dafa teew la wala lu ñëw la am na ñu ne alxusnu mooy taassufun ala almaadi walxaali mooy daal nga am njàqare am xat-xat dënn ci loo xam ne lu weesu la wala la ci lu teew waaw fal xusnu nag moom foo ko gisee la ko sabab nag moom amrun makruhun la lu naqare la moo xam dafa weesu wala dafa teew yakunu ala amrin faitin wa xaadirin day nekk ci mbir mu faat wala mbir mu teew moom alxusnu gis nga baatub alxusnu nag moom njariñ amu ci léppam lor la xusnu bi sëñ bi wax ne weeru koor da ko fay dàqee te indi ko ci baatub jam ba moom bu dalee nit ki dafay affaiblir xolam ba day néewal kattan xolam ba da koy lompañ loo ba xol ba dootul am kattan nga xam ne nit ki dootu mën a jariñoo ci mbirum addinaam dootu mën a jariñoo ci mbirum diineem ci ay jaamu yàllaam ci topp yàllaam ci jublu boroom du ko mën a dal du mën a jariñoo ci mbirum addinaam da koy lompañ loo bu fekkee ansaan boobu dafa toftaloo ci moom kon mi ngi noonu kon gis nga baatum xusnu bi rek ni mu doyawaar gis nga baatub al asaf ak bas innama asko bas yi ak ya asafee xalaa yusufa googu ñu waxoon ak al xusnu ak al xasratu ak al gammu baat yëpp ak al kurbu yooyu yëpp daanaka sorewuñ ci maanaa yooyu yëpp sorewuñ ci maanaa lépp rek
ay jafe-jafe ak ay xat-xat ak ay problème lañ koy tuddee. su ma bañutoon guddal danaa ñëw ci albaz wax mooy lan lu ci ne ma wax ko waaye damay bañ a guddal moo tax danaa wax ni rek alxusnu moom mooy ahamul alfaasil maskura baat yi ñuy tudd ni yëpp baat ba ci gën a général te mën leen ëmb ñoom ñëpp jël seen maanaa ñoom ñëpp mooy alxusnu bi sëñ bi indi ci wa mushiban kulla ahsaanin kon xeet yi yëpp bu mu ci mën a doon kon baat yooyu yëpp baat ba ci gën a am xumuum mooy alxusnu moom nag baat ba mu gën a jàkkaaral doon firinam mooy al asa ya asafa ala yusufa kon gis nga mi ngi noonu baatub alxusnu sax am na ay études yi ñëw di wane ne moom sax yu daaxiful manaa yàlla ni moo ñaale doomu aadama def ci ay système yoo xam ne day tax ay anticorps yoo xam ne nii mooy tax nit ki feebar bu ñëw ñu mën a xeex ak moom alxusnu bii rek bu amee ci nit ki loolu anticorps yooyu da koy néewal doole anticorps yooyu da koy néewal doole kon mi ngi noonu kon alxusnu bi sëñ bi indi te indi baatab jam xamante mooy ihsaan mooy safaanu mbégte mooy contraire contentement dana ñëw bi max naa alhammu ku ñuy wax arraqib nee na alxusnu moom itam mooy alxamu rek lam safaanoo mooy alfarxu te mooy kontaante mbégte safaanu mbégte mooy alxusnu ku ñuy wax asamaani nee na alxusnu mooy alamul xal bi firaaqil mahbubi méttitu xol la ci taqalikoog sa soppe alxarjaan yi nee na alxusnu mooy li nit ki di am li yëg bu lu ko bon dalee wala lu ko sib wala lu ko neexul wala bu taqalikoog këm bëggoon almanaawi nee na alxusnu te sëñ bi jëfandikoo pluriel muy ahsaan te wax ne weeru ko da koy dàq mooy njàqare mi nga xam ne day am bu nit ki amee lu ko naqari wala bu amee lu ko faat ci comme soppoon ci lu weesu lam jàkkaaroon nag nga xam ne mooy safaanam mooy alfaraxu mbégte kon sëñ Tuubaa nee na safaanu mbégte weeru koor da ko fi jële ku ñuy wax Muhammad Rashid Rida moom bi muy jox définition alxusnu nee na mettil la wuy dal bakkanu nit ki bu ñàkkee ab soppeem wala bu fekkee dafa am lu mu bëgg di ko xaymam te loolu amul wala mu am lu ko naqari lu ko soof bu yooyu amee mbégte bu yooyu amee metti du ngay yëg sa bakkan loola mooy alxusnu loolu Sëñ Tuubaa wax ne weeru koor da ko fiy jële gis nga bu ku setantal ci ñaari maxnaa yi da nga gis ne baatub alxusnu maxnaa al istilaax yi ak maana al lugawi yi daanaka benn la amul différence daanaka benn la amul différence kon yaakaar naa loolu leer na ci li ma bëggoon a wax alxusnu nag baatub njàqare bi te sëñ bi indi jam ba ca wa mushiban kulli axsaanin te wax ne weeru ko da ko fay jële te mooy safaanu mbégte di naqar di ay xat-xat di ay problème di ay jafe-jafe weeru ko da ko fay jële moom bokkul ci melaw yaram wi de mi ngi bokk ci axwaalu nafsi war ruuxi axwaalu nafsi war ruuxi la bokk mi ngi bokk ci yëg yi nga xamee ne sun borom da koo mooñaaleeg doomu aadama nga xam ne dafay dal xolom ni nga xamee ne mbégte noonu la amee bëgg am bañ am gërëm am mer am bànneex am foñ am yooyu yëpp nga xam ne dafa am noonu la alxusnu amee mu bokk ci mbir yi nga xamee ne day dal nit ki te moom du ko tànn nit ki du ko coobareewu ni nga xamee nit ki dundam am na yu bari yu koy gaar loo xam ne nii mel ne musiba yu bari bari nga xam ne day dox ci moom te doonul ak tànneefam kon mbokk yi sëñ bi nee na weeru koor day dàq
safaanu mbégte safaanu contentement bépp problème bépp njàqare boo xam ne suñu dënn dañ ciy xat weeru koor da ko fii jële kon mbokk yi daa mel li ma doon wax fii jeexul waaye li ma amoon ci waxtu moo jeex kon bu subaa danaa ñëwaat yow ci baatu xusnu bii gën koo leeral naa la indil ñeent fukki sabab ak ñaar yoo xam ne nii bu ci ne ñeent fukki sabab ak ñaar yoo xam ne bu ci ne day waral xusnu day waral njàqare boobu day waral xat-xat yooyu su ko defee nag mu balloo ko ci alxuraan bu ma ci indi dinaa la wax lam fa alxuraan fa ko alxuraan indi bu ko defee nag ñu soog a ñëw nag ci baatub nadiqu bi had fi dahri afidatan ak yaa musiba nakat yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yàlla nañu yàlla musal ci stress yàlla nañu yàlla musal ci ay xat-xat ak i naqar ak i jafe-jafe ci barkeb weeru koor wi ñu nekk ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi way xasiid gii ñuy waxtaane